mbokk xaritam di jàmm yi seetaan tey safoo saa su nekk Bataaxal TV Bataaxal FM www.bataaxal.net ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax ci topp bi ngeen ñuy topp tey teewlu suñu ay information niki tey lu ñeel actualité bi ba tey bokk na rek ci son excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak le premier ministre bi noonu amal benn cérémonie officielle foofee ca Diamniadio ngir génn rek li nga xamante ni moom moo di projet wu Sénégal de vision 2050 ñu gis ne nag ñu bari ñoo àndandoo woon dem daal di koy teewee ni ki démb ca bés bi li ko dale ci suba bi daanaka ba 17h ñoo ngi fa woon rek di déglu bi la cérémonie ginnaaw ba le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye yëkkatee kàddu ba noppi li nga xamante ni rek gis nañu ko mooy kii nii di Ousmane Sonko so premier ministre daal di nay indi yeneen di leeral rek daal di koy jëmale ci bile projet ñu daal di présenté leneen lu ni mooy nag Père Lamine Ndiaye ñëpp xam ko mu daal di artiste comédien ci réew mi yàgg fee jouer ay théâtre yàgg fee bégal ku nekk itam gis nañu ni rek ba mu tàmbalee jouer théâtre ak léegi daanaka ci ak diir gu yàgg la moom nag jamono ji gis nañu dafa mel ni ku xaw a def entrée politique ndaxte depuis coowal mars 2021 ba suñu joon yàlla tey ji ci la commencé di débattre ci wàllum politique daanaka taskatu xibaar bu ñëw rek lépp loo xamante ni dafa ñeel actualité politique dina ca daal di yéey yàbbi yëkkati ci ay kàddoom waaye itam ñu gis ñu ko bëgg waa Pastef la ndaxte saa su nekk rek li mu doon faral di def ay sortie doon na wane benn confiance boo xamante ni am na ko totalement jëmale ko ci Ousmane Sonko ak waa Pastef moom Père Lamine Ndiaye nag ni ki démb bokkoon na ci ñi nga xamante ni ñoom ñoo doon teewee bi déclaration ak présentation projet Sénégal vision 2050 waaye bañ ca daal di jógee ca yoon ba rek ñu gis ne rek def ca daal di def ab choc accident ñenn ñi sax tiitoon nañu lool nan la def ak yaramam lan moo ca daal di nekk ba tax na ñenn ci suñu ay naataango journaliste daal di nañ koy jot au téléphone naataango journaliste yu nekk foofee ca Feeling Dakar lañ ko daal di laaj rek mooy que ni ba xam sa yaram nu mu daal di def ba xam rek accident bi lee dafa nekk lu metti waaye nag meloon na ni jamono jooje mënu woon sax wax ndax daanaka baat bi dafa dee peut-être que coono bi la ak choc accident bi waaye la mu daal di xam la rek mooy que ni jamono ji mënugul prononcé wu ci état de santé fii wag rek demul kër docteur ñu daal di koy sayto ba noppi ginnaaw buñ ko saytoo nag dina daal di wax sénégalais yëpp dalal seen xel lan moo ca daal di amee waaye ñu gis ni ab geste bu rafet a rafet lekk la son excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye daal di amal ndax naka mu daal di dégg bi la accident moom dafa daal di jubal directement foofee ci hôpital bi Père Lamine Ndiaye daal di nekk daal di ko fay fekk ji ba tax na nag gis nañ ko ci nataal yi mu daal di koy fekk ji dem seet yaramam nu mu daal di def loolee nekk ab geste de reconnaissance geste bu rafet bu ñëpp daal di rafetlu ndax tey ji mënoon na yónnee ab nit wala rek mu jël en charge li nga xamante ni moom moo di frais médicaux yi bañ caa amante ab déplacement waaye gis nañ ni moom nag ku am reconnaissance la daal di koy jëmale ci nit ñi nga xamante ni ñoo koy topp te duñ ni guleet ndax récemment rek gis nañ ko mu doon tukki doon dem ca Touba waaye ba mu yemee ci ab accident foofee ci autoroute à péage bi daanaka moom moo daal di wàcc daal di constater fait yi sur place loolee ñëpp daal di koy rafetlu bu baax a baax ndax geste la boo xamante ni sénégalais yëpp ñoo ngi koy rafetlu mooy li muy wax rek saa su nekk dafa bëgg ay autorités yoo xamante ni dañoo jege askan bi waaye itam dafa bëgg autorité yoo xamante ni rek heure bu leen askan bi soxlaa ñu daal di koy teewee bëggul kenn koo xamante ni rek dafay daal di xëcc ab daraja wala kenn koo xamante ni rek dafay faral di ñot di nii laa mel bëgg na ko wàcce boppam ba fi wàcce yam niki démb loolu la ñu daal di gis kii nii di Père Lamine Ndiaye nag ñoo ngi koy ñaanal yàlla prompt rétablissement mu daal di wex ci jàmm wex ci salaam daal di ñëwaat ci askan bi ndax nit la boo xamante ne nit ñi dañ koo bëgg nit ñi dañ koo faale nit ñi dañ koo yàgg seetaan waaye itam mu nekk koo xamante ni façon leçon de vie bu ne daal dina koy jox askan bi à travers ces séries yi nga xamante ni mi ngi koy joué waaye itam à travers les pièces de théâtre yi nga xamante ni joué na ko bu yàgg ba ci jamono ji bokk na ci figure emblématique ci artistes sénégalais yi nga xamante ni kenn du leen mës a fàtte ci seenu rôle waaye ñi nga xamante ni la fu tout tànk yi jaaxle rek bu ñu dégloo mu daal di leen joxub conseil rawatina ñi nii di taskatu xibaar yi nekk na seen xarit bu baax a baax ndaxte nag gis nañu ni képp ku ko soxla ci taskatu xibaar yi tëjalul kenn buntam wala mu daal di tëjal kenn rek li nga xamante ni moom moo di ay portan képp ku ko soxla rek daanaka boo ko amul ci yow la daal di des heure boo ko woowee mun la ñëwal sama kër
ngeen daal di toog ko def ab interview loolee nag lu nit ñi rafetlu la saa su nekk ba tax na moom papay journaliste yëpp ñoo ngi na koy souhaité